sala aja karo ni bala wow aja karo Gassama hey boy jërëjëf boy mama di Gassama dimma itele bodo muru dabo mumuri maden ba karo Gassama karo Gassama baba go wayna bawa jakaro mama di Gassama ne jali ba kurukuru atele mbula muru dabo ko sila wow jërëjëf boy balai baga dade balai bago wayna wow Iza komande Iza manso komande Iza wallahi Jumana basiri ay jangwa yo mama di Gassama dimma mama di adale ni mburun ko du ñobu mama di Gassama wow jërëjëf boy wow hey Gassama jabi karo Gassama mbur dabo murimma wow karo izana made kada dunia karo Gassama gana wadayu wow Izazal Unanda kendo bede Izazal Moruko namazo Izazal Munada kajitno dago Izazal Karolo nada jando Izazal wow jërëjëf waay wow abe na naji ma de bonama wala bodam wow karo Gassama dama ne loxo fi ko pour karo ay wow hey wow baringonya mugadi baba mododunya bala nani awulu da baluna gundale sembegenu wow Banding pada mana ini sunia siapa nay? Gassama jabi moydu. Benda malu kema, jongkong kami kema bang. Wow. Alamat apa jadi kema? Balanya nani? Menya kejalu ya sabuma bala tonjigi. Benangan aja mah bersidang puja bayo. Anak nomadang ko dami mani nyanjo. Ada dami bawa bersama sih. Kali yang punya namanya aja di dori. Wow.
Son Excellence le président Macky Sall bépp ministre bu jigéen bu yore wàllu développement ak bépp ministre boo xam ne yor na loo xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy dimbali ndaw ñi moom mooy dimbali jigéen ñi am nag moom relation bu lu ne dina ko jëlee foofu ñëw indi ko ci collectivité Mandeng dama bëgg ñu tàccaloo Adja Fatou Fati moom la ñuy woo fii dama bëgg nag suñu yaay Adja Alima Mané mi nga xam ne moom mooy suñu présidente Céline mu ñëw accompagner ko ñu ñëw fii joxe seen enveloppe su ko defee ñu continuer suñu soirée. donc Adja Fatou Fati responsable des femmes de la collectivité Mandeng de Mbour mi ngi ànd ak Adja Caroline Gassama ak Adja Ndate Balaye ndax kenn umpalewul ne ñoom ñoo ànd bokk li nga xam ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar di jàppale son excellence le président Macky Sall ba pare nag mu ànd ak doomam Adja Caroline Gassama ah lii rafet na. micro bi Mamadou Aïdara Diop Keba Fodé Seyni Sagna vice président dafa def lu am solo nee na collectivité Mandeng rek moom moo ko ñor. ndax man Serigne Socé Ouest ci laa bokk Ablaye li mu wax sànq dëgg la parce que ñoom dañ ma def marraine à vie kon loolu lu sax la te du deñ te ma bokk ci nag ndax li nga xam ne dañ cee bokk bu boole la ci biir dañ ciy gën a am mbégte kon tey damay am mbégte ak reconnaissance bi ngeen xam ne am ngeen ko envers ma modeste personne ma di leen ci gërëm lu amul àpp di gërëm Alima ni ma ko waxee di gërëm président Boubacar Diambang waaye di gërëm sama rax Mamadou Aïdara Diop ak suma mag Fodé Keba Sagna di beral nag ngërëm délégation bi nga xam ne ñoom laa àndal nii waaye maa ngi bëral ngërëm ak ñaan sama doomi bopp jiga sama jaabi jox nga ma sama cër ba mu mag car yaa ma fonk yaa ma respecté mënoon nga ne dama doon seeg sa papa samay doom di say rak nga uuf leen boot leen jiital ma ci sa lépp looy def ko sama jaabi sa papa fu mu tëdd nee naa la keroog bég na fa mu nekk parce que bu ma àndee ak yow di la gunge nga nekk sama wet fu ma tourné nga ànd ak man bis bu ma am nga ñëw teew Mama di Gassama fu mu tëdd yi xam sedd na nga sama jaabi yal na yeewu àjjana fi daws yal na fekki maamam Cheikh Mama Lamine Daabo te àddina gën a kawe Papa Dam suma enveloppe ni suma asaka yéene moo ci nekk du ma ko tudd voilà Papa Dam nee na ma léegi présidente cellule yëpp ñëw nañu mais dafa am koo xam ni ngërëmam day nekk ngërëm bu particulier muy kenn koo xam ne kenn la ci man mais di kenn ci jigéenu collectivité Mandeng muy Adja Mbourel Keita tàccu leen ko muy présidente collectivité jigéen ñi tàccu leen ko Sali Fati jur ko Nano Fati jur ma
ay day Diop ma lay toog laal la fàtti jur ko naanu fàtti jur ma kon lépp benn la collectivité yëpp benn bokk la kenn mënu ko xaar ñaar maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp ñi fi représenté cellule yëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan soirée bi nga xam ne ñu ngi koy def ngir cellule Diossé Est mën a dem ci seen li nga xam ne moom la ñu am comme objectif mébét ko yal na ko yàlla yeggale yal na ko ñëpp fekk bu ko kenn manqué Jaliba maa ngi lay nuyu bu baax di la sant jërëjëf